non yow bokkuloo man kenn mënu maa teree bokk ci espace médiatique u Sénégal dama koy wax sama baat ci kaw ce n'est pas de la défiance man conviction laa koy waxee dëgg nag pour mu jib day metti te loolu yëpp xam naa ko heureusement que je suis préparée à tout ça dëgg pour mu jib day metti waaye dëgg dina am cette décision là dinañu ko attaquer pour abus de pouvoir mais le vrai combat c'est le combat pour la démocratie et la liberté de la presse boobu ba tey ñu ngi leen koy wax on nous disait que liberté de la presse menacé wul parce que amul journaliste bu ñu jàpp non waxoon naa ko fi dernièrement menacer liberté de la presse du rek jàpp journaliste menacer liberté de la presse bokk na ci violence verbale ak physique parfois bi ñuy xëpp ci yenn journalistes yi ak yenn médias yi menacer liberté de la presse bokk na ci nga fekk une entité de presse muy liggéey nga engager une communication une propagande pour justifier xañ boo leen xañ publicité boo xam ne dafa jóge ci état mu nekk lu normal nga ne yow da ngay càmbar on est d'accord pare nga sa càmbar est-ce que fay nga xaalis bi les créances dues exécutées est-ce que fay nga ko loolu bu dul menacer liberté de la presse lan la menacer liberté de la presse mooy nga fekk un média mu nekk au service de tout le monde de toutes les entités de tous les Sénégalais quelle que soit leur appartenance sociopolitique socio-professionnelle socio-économique nga ñëw par une simple note nga bëgg a rayer ces médias-là de la carte médiatique du Sénégal te ku xool yenn médias yu ñu visé kenn du dof xam nañ li làqu ci ginnaaw et puis même bu fekkee ne dañoo ne c'est provisoire conformé wu leen mais li doon gën mooy nga woo nit ñi ne leen écoute il te manque telle pièce wala comprendre ñu telle chose balaa ngay génne une liste provisoire mais il faut que même psychologiquement il faut que ñu jéem a fragiliser les gens c'est-à-dire il faut que déjà ngemb nañ seen caisse de résonance yi commencé nañu communication bi commencé nañu fen yi psychologiquement il faut que nga jéem a déstabiliser nit ñi il faut que nga jéem a jeter l'opprobre sur les gens en sortant une liste provisoire et en disant vous avez 72 heures pour vous conformer Aliou Sall bi ñuy teg suñuy média mu ngi France c'est pas un Aliou Sall buy ñëw décider que moi Maïmouna Ndour Faye ou les journalistes de Sen TV ou les journalistes de Le Quotidien amuñu droit exercer et dama koy renvoyer ci ngëm-ngëmam ak ci combat am gis nga ngëm-ngëm bi mu am ba mu jaral leen ñu bàyyi lu bari ba mu jaral leen seeni waajur di leen woo naan leen arrêté leen ñu ne leen ñun dañoo gëm suñu projet ñun dañoo gëm suñu combat mu jaral leen ñu dund li ñu dund yépp na leen leer ne ngëm-ngëm bu ko raw mu ngi ci ñun ngëm-ngëm bu ko raw mu ngi ci ñun réew mi kenn ñun duñu fi nekk ay sous-citoyen réew mi duñu fi nekk nit yoo xam ne am nañu droit exister am nañu droit noyyi oxygène am na ñoo xam ne amuñu droit noyyi ko juste parce que ces gens-là dañ leen di déranger de par leur posture man duma média bu ñuy jënd kenn jënduma démb kenn duma jënd tey te waa Pastef war nañu am kersa ñëw ci nguur ñu naan dañoo supprimer un média comme 7TV comme Sen TV war nañu am kersa xam naa ne bu ñu gëmmee seeni bët dinañu am inconfort on a payé de tout pour respecter charte démocratie tey koo gis ku li Pastef dafa saf sàpp ci suñuy média et qu'est-ce qu'on nous reproche de ne pas faire de la propagande qu'est-ce qu'on nous reproche d'être équidistant qu'est-ce qu'on nous reproche d'avoir été neutre un média doit être neutre au nom de quoi nga war a reprocher un média sa neutralité parce que yow jàpp nga ne tu mets en avant un projet ce projet-là xëy na ça doit être le Coran ou la Bible non c'est un projet politique
un projet politique mu am ñu ci am conviction gëm ko mu am ñu ci amul conviction gëmuñu ko loolu citoyen bi la le média yoonam nekku ci. Maintenant ñu indi benn nouvel ordre de la communication il faut être sur les plateaux il faut être des agences de communication man duma agence de communication wu kenn te ma voix là personne ne peut l'éteindre jusqu'à l'extinction du soleil dama leen koy wax ñu dégg ko sama voix kenn mënu ko éteindre ce n'est pas par une simple note qu'on va nous rayer de la carte. Ce matin dama doon seetaan El Malick mu wax bu am solo mu ne bi ñu ne ko dañoo dissoudre Pastef mu ne kenn dissoudre Pastef pour dissoudre Pastef nañu dem ci xolu nit ñi raxas fibre ba ca nekk damay utiliser même réflexion bi ñun pour faire taire li nekk ci ñun en tant que journaliste il faudra nous prendre la vie pour nous empêcher d'exister à travers des médias il faudra éradiquer tous les médias de ce pays-là. Pour enrayer de la carte des médias non médias il faudra aussi nga def ko nga dem ci xolu sénégalais yi ko bëgg di ko seetaan nga dindi ci mbëggeel biñ ci am nañu bàyyi caaxaan réew dafa war a am état de droit mënuloo ñëw nga fekk des entités qui existent nga bëgg a remettre en cause seen existence te ñooñu dañoo asseoir seen existence sur des bases légales c'est-à-dire même l'entreprise que tu as créée ministère bi daf ko enrayé daf ko dindi fan la teg abus yooyu ce ministre là depuis qu'il est là acte yi muy posé yëpp il est dans ci wàllu boddi konté nga ñëw tu promeus nu mu tudd benn ay entité média bu ñu waxee nga ne convention des jeunes reporters ñu ngi leen di jaajëfal dugg na fii génn na fii tu ignores le patronat di promouvoir ñeneen te ay ñu ne mu ne ma ce matin moom mu ne ce matin bi muy def loolu def ci ànd ak ñoom Corée ak ñooñu nañu jël seen responsabilité Mamadou Thior laay waxal na jël ay responsabilités am te mu xam ne Daouda Mine il a la commission nationale de la carte de presse mais ñoom ñoom ñi Corée nekk ci entité boobu nañu jël seen responsabilité boobaak léegi Sénégal mu ngi nekk ci crise politique ba muy nekk ci crise politique gis nañu seen taxawaay dañu doon tànn les combats ils s'en sont pris à des professionnels et pourtant tous les jours des gens qui n'ont pas le droit d'exercer ce métier-là ñu ngi nekk ci dans des tribunes di wax lu leen neex di def lu leen neex di attaquer ay gor di saaga ay nit kenn régulé wu leen correct waxu ci des médias certains médias bu ñu amee jafe-jafe des médias yoo xam ne correct mosul taxaw daf leen la leçon par rapport à leur éthique et à leur déontologie correct day noppi et je prie Mamadou Thior mu bañ a nekk complice de ce meurtre qu'on est en train de commettre parce que taxawaayam parfois moi ça ne me rassure pas nan nga mën a nekkee dans une commission ñu jël cette décision unique là dans une commission yow nga nangu ko le ministre daf leen engagé nañu jël seen responsabilité correct c'est un tribunal des pairs mënul remplacer le patronat mënul remplacer le SYNPICS lu ministère bi di daf ko ci yóbbaale xëy na ministre bi dafa jàpp ne ñoom ñoo ànd et que ñoom ñoo bokk gis-gis des non pratiquants mënuñu ñëw décider pour des gens qui pratiquent et qui connaissent leur métier. La non-conformité c'est par rapport à quoi? Par rapport au code de la presse. nañu génneel les dispositions du code de la presse yi nga xam ne dafa éliminer ces médias là. Moi j'aimerais bien que ñoom ñu communiquer sur ça.
Au même moment où ils ont sorti la liste, mënoon nañu génne la liste des autres médias pour non-conformité et puis ñu joxe les raisons. Mais man, en mon âme et conscience, lenn rek laa jàpp mooy ne y a un agenda qu'on est en train de dérouler mais c'est peine perdue. Dafa am agenda bu ñu nekk di dérouler. Agenda boobu ba ca cëppaandaw la. Ils vont choisir les médias qui vont exister, qui vont parler. Ils vont choisir les journalistes qui vont exercer, qui vont parler. Toutes les voix discordantes, ils vont les faire taire. waaye nag c'est ñàkk xam Sénégal. Sénégal ku fiy jéem dictature de la pensée da nga desee xam l'histoire de ce pays-là. Sénégal ku fiy jéem restriction de liberté da nga desee xam l'histoire de ce pays-là et de ses citoyens. Sénégal ku fiy jéem injustice da nga xamul. te nit mënuloo ñëw nga dénoncer des injustices yow nga ñëw nga yor tous les pouvoirs nga bëgg a dérouler nu mu tudd les pires injustices. Amul sens bokkul ci ngëm-ngëm bokkul ci conviction. Dès aujourd'hui les décisions seront attaquées. Je disais la dernière fois qu'on est dans un combat de corporation. Man mën naa xeex sama xeex de. Et j'ai les moyens de mon combat. Ku ci bokk ak ku ci bokkul jàppal ne bokkaguloo ci. Mais boo taxawul ci ñoom nu ñu bëggee xamal ne sa bés mu ngi ñëw. Cette affaire, c'est un affront orchestré, perpétré par le ministère de la Communication et ses hommes. Mbiru revanche mu ngi ci, soxor mu ngi ci, cynisme mu ngi ci, sournoiserie mu ngi ci. Sournoiserie mooy boo defee sa forfaiture ba pare nga takk say kees commencer di attaquer. Moi, je suis insensible à ça. Depuis le temps que je suis dans cet espace-là, lu nekk gis naa ko. Il y a rien de tout ça lu ma mën a ébranler. Ce combat, il faut le mener. C'est un combat pour la liberté. C'est un combat pour le droit d'entreprendre. C'est un combat pour le droit d'exister. Et c'est un combat pour le futur. Parce que lii ñuy def nii bu ñu ko nangoo alors nous serons lâches. Moi, je ne suis pas une lâche. Combat bu taxaw pour cette corporation-là man politique ma awma agenda politique. Je suis insensible à kan moo yor réew mi kan moo yorul réew mi bu ko sénégalais yi tànnee Sénégal je respecte le choix des Sénégalais. Pendant la campagne, on a mis en berne nos activités. Parce que nous, contrairement au ministre de la Communication, nous faisons dans l'élégance. On n'a pas voulu continuer sur une activité de protestation et de revendication que nous pouvons utiliser politiquement contre le pouvoir en place ou que ay nit mëna japp né dañoo am agenda. C'est pour ça qu'on a perdu beaucoup de temps. Campagne bi jeexna. Nu tuddu nu golo xam boté domam. Ku japp né tu n'es pas concerné, tu peux ne pas te battre. Ton tour viendra. Mais sur le principe, man tay même si je figurais dans cette liste-là, je mènerai le combat. Sur le principe. Parce que mënuma nangu ñuy restreindre la liberté de la presse, mënuma nangu ñuy restreindre la liberté d'entreprendre d'un Sénégalais ou d'une Sénégalaise. Et il est question de ça. Il est question de faire taire des gens. Il est question de décrédibiliser des gens. Il est question d'éliminer des gens. C'est un processus qui a commencé. Je m'en arrête là. Tu bouges.